taluma parti taluma politique militant yi di ma mere ku nekk naan il est injoignable ba gëm ni ñun ñoo woote ba ñu jox ñi war a servir le pays xalaat woon ndekete booba ñeneen a ngi xool di togg nu ñuy defaree ñoom pour xalaat ay beneen mandat xalaatuma ko woon kon tey ki nga xam ne moo yor exécutif na jublu nañ ko defee ci ñaari at yi ci yittey sénégalais yi parce que liy maywaat mandat du nu may def ba écarter tel candidat wala nu may def complot nu may def ba jënd tel maire waaye lii may beneen mandat mooy lan ban résultat ngay présenter sénégalais yi dans 2 ans kon nañ jublu ci loolu ñun ñii nga xam ne ñoo yor législatif nañ yor liggéey bi sellal ko te jiital ci intérêt Sénégal bul bloqué dara parce que rek damaa bëgg a nekk ci xeexu politique loolu amul solo lu ñu fa andi luy njëriñu Sénégal suñu responsabilité mooy ñu jàllale ko ni mu gën a rafete kenn ku ne na def li mu war a def réew mi jëm kanam dans 2 ans et demi sénégalais yi tànn si et que cette fois-ci ñu créer toutes les conditions pour que les Sénégalais puissent choisir. Il est temps que les Sénégalais choisissent. Depuis longtemps, les Sénégalais n'ont pas. Depuis longtemps. ab peuple boo xam ñëpp jàpp nañu li ëpp ci peuple kii la bëgg nga ne kooku dama ko bàyyi fu mu taxawee ci kanam peuple bi ñu choisir ko loolu dafa war a jeex Sénégal. Ñun Pastef amul adversaire bu ñu ragal. ku nekk Sénégal ak ku nekk bitim réew dañu ñëw ñëpp teg seen candidature élection yi jaar yoon de manière transparente ku ci wóolu boppam mu ñëw samp ndëndëm au soir de l'élection ñu ne kan moo gagné te ñun xam nañ ni incha allah Pastef lay doon kon loolu rek la moo fi nekk. kon pare nañu deuxième phase de clarification. Première phase de clarification ñu war a jublu nag ci deuxième bi mooy la clarification électorale ndax ñi ngi dëgmal élection locale en janvier 2027 incha allah dëgmal élection présidentielle en février 2029 incha allah kon li may ñaan les militants et les militantes d'abord ma def benn précision Pastef du d'accord report élection locale ku pare ñun pare nañu ku parewul ñun pare nañu te ma fàttali ni fii au Sénégal kenn mënu fee reporter élection te jaarale ko Assemblée nationale ñu voter une loi d'habilitation mënul ne kon le président de la République signé décret bi moo gën yéexal bi amul solo gone gu dem ba wóolu ay dooleem lamb gaa ngi nii bu ñu siflee ñëwal nga bëre amul may leen ma defarwaat amul may leen ma entraîné waat amul dama fàtte sama gàllaaj amul sëriñ bi nee na ma moom bëre rek sëgg ñu bëre benn yoon mu jeex kon en perspective de ces élections li may wax militants yi ak militantes yi li ma leen njëkk a ñaan mooy organisation dañu organiser wu dañu dellu si ci esprit Pastef amaana bëri nañu fi nekk ak ñu nekkat feneen kenn ku ne jàpp na ni sama gox man maa war a nekk le prochain maire jarul xëccoo démb validé nañu la charte des élections
nañu ànd ak jiital l'intérêt du parti muy benn. nekk maire ce n'est ni le début ni la fin d'une vie man nekkoon naa maire nit mun nga bàyyil sa morom yàlla ubbil la lu ëpp maire fuuf li ma leen di sant it mooy na ngeen continuer nekk des militants et des militantes ouverts yaatal parti bi parce que sénégalais yépp wax naa ko waxaat ko am nañu cofeel ci Pastef te bëgg nañ ñëw bu leen tëj bunt yi ñépp xaj nañ ci ñetteel bi mooy ñu xam ni parti politique bu mel ni Pastef idéologie bi muy doxee c'est pas un parti qui vit au rythme des élections élection étape la rek mais d'une élection à une autre élection il y a plus important que ça kon nañu dellu sur les fondamentaux du parti loolu am na ci solo ma dénk leen nit li nga xam ne mooy orientation globale au-delà des élections là je parle aux militants aux militantes rawatina ndaw ñi jeunes yi rawatina jeunes yi yéen les jeunes bala may wax dama bëgg ngeen tàcc seen bopp vous êtes formidables tàccu leen seen bopp bu baax parce que vous êtes formidables te ñaari at ñu bokk ci gestion nguur gi dafa am lu ma ci nemmeeku vous savez l'exercice du pouvoir est très délicat pouvoir mënoo ko yor te de temps en temps ba ci sa njaboot sax doo poser acte boo xam ne amaana du neex ma Samba wala ma Demba moo tax ñoom seen préoccupation bi gënoon a rëy mooy est-ce que Sonko digganteem ak jeunesse bi yàqu na est-ce que ndaw ñi mere nañ ko tous les prétextes ont été bons bu ñu nee fii ambulant mënu fee taxaw ñu dem ne leen gis ngeen waa ji bëggu leen bu ñu nee problème am na université ñu dem essayer wëlbati étudiants yi parce que seen obsession mooy nañu fexe bañ ne Sonko digganteem ak ndaw ñi yàqu na loolu mooy seen obsession kon yéen ndaw ñi li ma leen di ñaan Pastef est devenu un parti mature c'est le parti le plus complet au Sénégal toutes les lignes coché nañ ko parti bu eggee foofu nag dafa war a doon un parti modèle dafa war a doon un parti boo xam ne du yomba jàmm ci attitude ñi ko bokk ci seen comportement ci seen kàddu parti bi dafa war a fexe ba doon un parti exemplaire parce que benn yi nga xam ne ba léegi dañuy am appréhension kenn ku ne su ñun suy wax day jàpp ni kilifa diine nga koy déglu maga nga koy déglu xale bu ndaw a ndaw mi ngi koy déglu kon ñun dañu war a xool nu ñuy waxeek nit ñi moo tax bu leen topp Pastefu 2021 du Pastefu 2026 kon yenn kàddu yi ñun nañ ci génn parce que ñooy parti majoritaire les colibés les insultes les injures jël nit utal ko tur di ko tuddee yooyu yépp ça ne grandit pas Pastef ñun weesu nañu loolu Pastef est un parti d'idées un parti de savoir un parti de science un parti de programme je veux que ngeen déglu ma baax la jeunesse léegi rek bi may génn ci oto bi dégg naa ay slogan mais yéen ëpp ngeen loolu léegi yéen ëpp ngeen loolu la jeunesse du parti ëpp ngeen ay slogan ak ay tur yu ñuy tuddee nit lépp loo xam ne day doon lu njaga suñuy teg ci nit bàyyi leen ko wane leen ni vous êtes une jeunesse bien forte une jeunesse intelligente une jeunesse intellectuelle une jeunesse citoyenne wane leen ni li ñu woote ci li war a jëmale réew mi kanam yéen a ngi koy incarter c'est ça que je veux désormais ne cédez pas à la provocation parce que ñoom li ñuy wax xam ngeen lan la dañ naan ndaw Pastef ku neex a booleeg sénégalais yi la ku neex a booleeg àdduna la ku xëy naan kafeem rek xaw a am lu ñagas sum wax ci Ousmane Sonko rek ndaw ñépp topp ci
ñun dépassé nañu loolu yonent moo ñu gën fuuf te dégg na lu ne waaye lu ñu yëkkati rek ci ñun loolu day wëlbati ku nekk avantage ci ñun kon li ma leen di ñaan parce que déglu leen ma bu baax dama xam seen stratégie xam li ñuy togg te lépp lu ñu def suba ba ngoon jot yàlla may nañu mu egsi ci ñun la ñuy togg mooy fexe ba li fi amoon diggante 2021 ak 2024 ñu defaat ko dañuy fexe mooy ñoom li ñu bëgg mooy génne àlli ci bëtu àdduna yépp ni Pastef parti fitna la parti xuloo la parti saaga la parti xeex la moo tax ñu leen di provoquer ils vont rester dans la provocation dañu fay ay nit ne leen saa yoo xëyee waxal lu ñaaw ci Ousmane Sonko dañu fay ay nit ne leen provoquer leen bu ko defee xale Pastef bu réagir ñu ne dem leen jàpp ko parce que moo wax diw lii moo wax diw lële Pastef moo mag loolu ne tombez pas dans ce piège li ma leen sant mooy rester dans le travail de massification rester dans le travail d'éveil des consciences sillonner le pays dugg leen ci village yi dugg leen ci gare routière yi dugg leen ci école yi ci université yi parce que loolu mooy dëgëral parti bi li ma leen sant j'ai sorti 2 ou 3 instructions ku xam parti bi xam dañoo bëgg a changer complètement bu génne naa instruction ne leen 1 million de cartes de membres démb lancé nañu placement carte de membre yi bëgg naa ñu am lu ëpp 1 million fuuf jël leen carte de membre yi les Sénégalais vous attendent ils demandent ces cartes de membre là dem leen ngeen placé ko nee nañ leen dañoo bëgg ngeen taxawal 10 000 cellules à travers le Sénégal à travers les 553 communes à travers les villages dem leen ngeen taxawal cellules yooyu ñoom amuñu potentiel bi ñu am ñoom ndaw topp leen intellectuel topp leen diaspora topp leen lenn la ñu am mooy dem fay ay nit ñu toog ci presse bi di wax bàyyi leen foofu ñuy wax dugg leen yeggali le travail parce que en 2029 ñun bëgguñu 54% de bëgguñu 56% de bëgguñu 60% de 2029 à cette heure-ci bëgg naa ñu ne 70% minimum loolu liggéey la donc sortez de ça sortez de ça bu leen tombeeti ci seen piège ku wax bàyyi leen ko ci wax ku wax bàyyi leen ko ci waxam xam nga alquran dafa ne wa iza xaatamuhu aljahiluuna qaalu saama ndax xuloo ñaar koy def ñaar mooy def xuloo alquran bi muy wax nitu yàlla yu baax yi daf ci boole waa jaahil nag bu dee ci diine mooy ku gëmul waaye mun nañ ko jël ci àdduna mooy ku xamul ñi nga xam ne nag xamuñu mënuñu kenn dégluwu leen kenn topp leen kooku bu ñëwee di tongoo nee ko salaam man awma sa jot ndax ñun ñoo takk càq bi ñun waa Pastef